هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñu ngi taxawoon ci aaya juróom-ñaar fukk ci suratu Zumar. ñu war a tàmbalee ci aaya juróom-ñaar fukk ak benn. sunu boroom ne wasiqa màngeef na màng mooy jiital allasina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu ñu nga leen jiital jëmee leen fan mu ne ilaa jahannama jëmee leen jahannama zumuran mbir ma ñu nekk ay mbooloo. bu ñu yóbbu kéeféer si jahannama dañ leen di jiital mais ci jiital boo xam ne jiital bu tar lay nekk mel ni ku jiital ab sàcc walla ab criminel bu ñu war a tëji waaw nga xam ne ki ko jiital ensinal du ko yërëm day bëmëx rek waaw buy àgg mu ubbi dugal tëjaat noonu la ñuy demee. bu ñuy demee par groupe la ñuy nekk maanaam bàkkaar bu nekk ña ko doon def ñoom la ñuy groupé dañuy boole musrikiina yi muy bokkalekat yi ñu nekk benn groupe boole xante criminel ya ñoom it ñu nekk benn groupe boole xante tooñkat yi ñoom it ñu nekk benn groupe boole xante sàcckat ya agresseur ya ñu nekk benn groupe waaw nga xam ne saa yu groupe rombe dañ naan groupe bi mooy groupe bu nangam mooy wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumara ñoog moom hatta isa jaauha bañ ñëwal jahannama ñoom bañ yegsee futihat ñu doog a ubbi abwaabuha ay buntam du ñu ubbi bunt ya di leen xaar mais dañuy xaar bañ yegsi ñu ubbi bunt yi ñu dugal leen ci biir ñu dellu tëjaat. moo tax foofu amul waaw futihat amul wa futihat loolu lay jëriñ. wa qaala dal di wax lahum ñeleen xasanatuha way garde jahannama mooy malaaka yi nga xam ne ñoo nekk jahannama aywa te ka leen jiite di xaasin wala boobu ñu ne xasanatu mufratu xaasin la. wa qaala dal di wax lahum ñeleen xasanatuha way garde jahannama mooy malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla wëkkiil affaire yi jahannama ñu ne leen alam yatikum xanaa ñëwalut leen woon rusulun ay yonent minkum yu bokk ci yéen nekk nit daan leen woo di leen ragalloo bis bii xanaa loolu amuloon yatlu nañu daan jàng aleykum ci yéen ayaati rabbikum kéemtaani seen borom wa yunsirunakum ñu doon leen ragalloo liqaa yawmikum dajeg seen bis bi xaasa bii ay juróom-ñaar fukk ak benn yaa ngi gis waaw léegi da ngay continuer tuuti aay bi jeexagut maanaam groupe yooyu mu reprendre ak aaya bi pour ngeen gën a dégg wasiqa màngeef na ma ne màng mooy jiital waaye ñii nañ leen di jiitalee dafay métti dafay mel ni ku jiital ab sàcc wala ab bandi bu ñu war a tëji nga xam ne bu ñu ko jiitalee duñ ko def ndànk dañ koy bëmëx ak yow moom ba mu xag si ñu tijji rek dugal waaw ñi jëm safara noonu lañ leen di jiitale waaye bu ñu leen di jiital ma ne zumuran ay groupe la ñuy nekk groupe yooyu mooy bàkkaar bu nekk ña ko doon def dañ leen di boole xante benn groupe bokkaale kariya dañ leen di boole xante mu nekk jamaatul mushrikiina aywa criminel ya dañ leen di boole xante mu nekk jamaatul mujrimiina tooñkat ya ñu boole xante mu nekk jamaatul zalimin
sàcckat ya agresseurs yi ñu boole xant leen mu nekk jamaatu sariqina wal mu'tadin noonu lañ koy defee groupe par groupe nga xam ne groupe bu la romb dañ naan groupe bi mooy ñi daan def nangam loolu mooy zumuran ñook moom xatta isa jaauha ba ñëwal jahannam damir boobu mu nga yegg si jahannam ma ne bu ñu yegsee nag futtihat ñu doog a ubbi gis nga ko foofu futtihat amul waaw loolu lay tekki waaw gi dafa am lu muy jëriñ foofu ñu doog a ubbi aywa abwaabuha ay buntam buñ ubbee bunt ya ñu dal di dugg wa qaala dal di wax lahum ñe leen xasanatuha maanaam malaaka yay garde safara mooy malaaka yi yàlla dénk wàllu safara mooy zabaniya ci beneen aaya nee na alayha tisata asara waaw fukki malaayika ak juróom-ñeent xasanatu mooy jamhu xaasin yaa ngi dégg ñooñu ne leen waaw yow alam yatikum yéen xanaa ñëwalut leen woon ca àddina rusulun ay yonent minkum yu bokk ci yéen xanaa yéen amu leen woon ay ndaw yu yàlla yónni woon yu bokkoon ci yéen te ndaw ya lañ doon wax mooy yetluuna dañ doon jàng aleykum ci yéen ayaati rabbikum kéemtaani seen borom wa yunsirunakum ñu daan leen ragalloo liqaa yawmikum dajeeg seen bis xaasa bii xanaa loolu amuloon dama jàpp ne loolu su fekkoon am na yonent yooyu doon leen wax bis bii du ngeen fi ñëw lan la ñu tontu xaaloo ñu dal di wax ne bala akay moo ne li nga wax noonu amoon na de amoon na ay yonent yu bokkoon ci ñun doon nañ jàng kéemtaani sunu borom doon nañu ragalloo bis bii lii amoon na kon foofu gaa ñi reconnaître nañ ñu ne kon lu leen fi indi mu ñu ne walakin wante xaqat dafa xeey kalimatul xasaabi kàddu mbugal xalal kaafirina ci way weddi te ñun ci lañ bokk waaw kàddu sunu borom dafa xeey ci képp koo xam ne dangay weddi te ñun ci ñooñu lañ bokk dañ koy weddi ko loolu la ñu fi indi de ñu ne kon comme noonu la demee xëy la ñu ne leen udxuloo dugg leen kon abwaaba jahannama dugg leen bunti jahannama yi xaalidina mbir ma ngeen di way sax fiha ci jahannama dugg leen te bu ngeen duggee da ngeen fay sax dakk fa bi sa bon na maswal mutakabbirina maanaam saxuwaayu way rëylu ya ñoom it ca groupe ya la ñuy bokk jamaatul mutakabbirina ñoom it ci ña ñuy jiital la ñuy bokk mu bàyyi ñooñu mu ne wasiqa jiitaliif allasina ñi nga xam ne ittaqaw dañoo ragal yàlla dañu ragal rabbahum seen borom ñoom fu ñu leen jëmee ñoom it ilaal jannati ñoom ñu ngi leen jëmee aljana ñoom it bu ñu leen di jiital dafay mel ni convoi wu benn kilifa waaw benn kilifa nga xam ne ni ñu leen di jiital dañuy dox ndànk topp ci seen kaw ñuy dox lu leen neexee kenn du leen bëmëx kenn du leen gunduxatal ñu daagu lu mu leen neexee jëm aljana waaw am na ñu ne sax dañuy nekk ci ay waruwaay yu rafet comme saaru convoi wu président aywa mataar yi dal leen après na ñu jëm aljana ñoom it zumuran mbir ma ñuy woy nekk ay mbooloo jamaatu saa'imina mbooloom xoorkat yi groupe xoorkat yi ñu nga ne leen aywa jamaatul musallin ñi nga xam ne seen jaamu yàlla mu ngi gënoon a fisee ci julli ñu jiital leen aywa jamaatul mutasaddiqina saraxekat yi ñu nga ne leen jamaatu saabirina mbooloom muñkat yi ñu nga ne leen jamaatu taibina mbooloom tuubkat yi ñu nga ne leen ñu it par groupe lañ leen di def mais groupe bu nekk xam na benn jaamu yàlla buñ gën a fisee xam nga damay faral di wax ne léppi islam kenn mënut koo boole wante déedéet léppi l'islam kenn mënut ko ndax képp feet foo dem rek nga nekk fa jàmbaar nit ñi dañuy mënante ci xeeti jaamu yàlla yi xam na ñoo xam ne boo dajee ñoom ci julli ñu mën tax dañuy fanaan a julli duñu xem ci julli farata bu guddi jotee ñu ngi ca sijaada ba xam na ñoo xam ne boo leen fekkee ci zikr ñu man la ñoom fu ñu toll ñu ngi zikr waaye ci beneen côté dañ fay feebu xam na ñoo xam ne boo leen fekkee ci koor ñu man la am na ñoo xam ne weeru koor rek la ñuy xool am na ñoo xam ne daanaka dañ ko taxoo mbooleem xeetu naafile dañ koy def mais duñ ca em waaw am na ñoo xam ne fan yi ñu xool mooy tabaski korite dañoo taxoo koor foofu boo leen demee da nga leen fay naw waaye amaana boo demoon ci beneen côté duñ fa doon jàmbaar noonu la nit ñi mel mais léppi lislaam kenn ndax képp ko fu ñu dem ngay fa jàmbaar loolu moom yombut
da ngay jàmbaar fii fee doo fa den jàmbaar kon noonu la leen yàlla di groupé ñoom it jëmale aljana ñoom it hatta isa jaauha bañ ñëwal aljana wa futtihat fekk ubbi nañ bunt ya futtihat ubbi nañu abwaaba ay buntam toog di leen xaar parce que xam nañ ne gaañaa ngi ñëw gis nga foofu day am waaw boobu loolu lay jëriñ yenn ci borom xam-xame ñu ngi ko tuddee waawu samaniya waaw ndax dañu wax ne bunti aljana yi juróom-ñett la ci ñi koy lay am na nag ñu weddi waawu samaniya comme boo demee ku mel ni Ibnu Hisham moom dafay borom xam-xam bu rëy la ci wàllu naxwu moom dafa weddi waawu samaniya mais borom xam-xamu naxwu yu bari ñoom saxal nañ waaw boobu waaw ci arab dafa bari ay xeet dafa bari ay xeet waawul xaal waawul xarf waawu samaniya waawul asdaq façon yu mel noonu bu ko defee nag waaw gi dañ koy compter waawu samaniya wax ala kulli xaalin waaw gi am na lu muy dox li muy dox mooy fii daf ñuy xamal ne ñoom bala ñuy yegsi day fekk ubbi nañ bunt ya ba noppi di leen xaar wa qaala dal di wax lahum ñee leen xasanatuha ñay garde aljana dal di wax ak ñoom ngeen dégg na ñii ña nekk aljana la ñuy wax waa aljana ak ña nekk safara la ñuy wax waa safara wax ji dama uutee ñoom bu ñu nee salaamun aleykum tibtum salaamun jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen de tibtum tey ngeen waaw yéen a baax gis ngeen fadxuluha dugg leen aljana xaalidina mbir ma ngeen di woy sax tàkk yéen bu ngeen fi duggi di moo tax gis nga gaañe bu ñu yegg si ni leen malaaka yi di tatagalee comme yow moo xam gan goo fonk waaw bu ñëwee ni nga koy recevoir ñoom itam noonu la malaaka yi di recevoir waa aljana bu ñu yegg see salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin ñoom bu ñu duggee lan la ñuy wax wa qaalu ñoom dañuy wax ñoom waa aljana ne alhamdu cant li laa ñeel na yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ndem ñoo egg si parce que voyage la wu sori boo juddoo rek départ la fooy teeree ji ima ilal janna wa ima ilal naar ba nga juddoo rek nga départ yaa ngi ci tukki mi yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi yàlla ne yow nit yaa ngee sonn guddi ak bëccëg jëm si ci man te da nga dajeeg la moo tax dañu xëy di sonn gont di sonn ñoog moom ba kenn ñu dajeeg borom bi fii di noppalu fii ci àddina la raxata fi dunya amu fi tur bi nag ñëw na waaye moom ñëwut mooy li olof yi di wax na sa tur dana yegg foo demut noflaay turam yegg na fu mu demul de mooy ndax ñëw na aljana waaye moom ñëwul fii de noflaay aljana la xam waaw gis nga ko ñu ne alhamdulillahi waaw alhamdulilah cant lillahi ñeel na yàlla alis yàlla mi nga xam ne sadaqanaa moo ñu dëggal wax lu diggam bi mooy lam noonu tilkal jannat nuurisuha aywa aljana jooju danañ ko donnuloo ka nga xam ne dafa ragal yàlla waaw parce que fii wasiqa allazina taqaw la wax yàlla dëggal nañu ab diggam wa awrasanaa jox nañu al ard suuf si mooy donnuloo nañu ko nata bawa ñuy wàcc minal jannati aljana hay suna saa fu ñu neex waaw fu ñu neex ci aljana ñu wàcc fa neex ma baax na ajrul amilina payag woy jëf yi gis nga ko payag woy jëf yi bu ko defee wa taraa nga gis almalaikata malaaka yi xaafiina mbir ma ñuy wëy wër min xawlil jahannama min xawlil arsi côté xaras nga gis malaaka yaa ngi wër aras na waaw lu ñuy def yusabbihuna ñu ngay sabbaal bi hamdi rabbim ànd ak sant seen borom subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi waaw ñu ngay sabbal yàlla di ko sant yàlla ne waqud ya xàtteef na baynum seen diggante bil xaqi dëkk xàtte nañ seen diggante waa aljana dem nañ aljana waa safara dem nañ safara xàtte ba jeex na diggante suba ak bëccëg kenn ku ne xam fooy xendu waaw kenn ku ne xam fooy xendu ci waa aljana xendu ci aljana waa safara xendu ci safara waqiila waxes alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin kay bun alhamdulilah rabbil alamin ndem ñoo xet si waaw gis nga ko jeexantalu saar bi neex na lool li ñu diggee ci aay bi mooy leeral toroxal gi ñuy toroxal waa safara
ba buñ leen di yóbbu dañuy dox ak tànk ñu topp ci seen kaw di leen bëmax. danañ dégg ci aaya bi dénoncé gu ñuy dénoncé rëylu parce que fa bi sa maswal mutakabbirina la aaya kéeféer si jeexee ji ay kon rëylu baaxul. danañ dégg ci aaya bi teral gu yàlla di teral ñi nga xam ne dañoo faroon ak yàlla ba ñoom bu ñuy dem aljana duñ dox ak tànk ci ay waruwaay la ñuy nekk aywa te nee nañ waruwaaya or lay nekk ñi jëm aljana. waa malaaka yi di leen tàccu naan leen salaamun aleykum tibtum waaw nekk tahiyatu ihtiraamin wa ikraamin nuyób respect nuyób teral nuyób boo xam ne dalay wan na am nga sécurité parce que yegg si nga fi nga jëm si woon. danañ dégg ci aaya bi mujj taxawaayu waa safara waaw mooy kéeféer si kàccoor yi ak mujj saxuwaayu waa aljana ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te mooy aljana. danañ déggee ci aaya bi mottali bépp jëf boo tàmbali bu yeggee nel alhamdulillah waaw comme ni ñu koy tàmbalee ci bismillah dee ko mottalee alhamdulillah xataa lekk boo paree nel alhamdulillah waaw si déet waa aljana bañ àggee lañ wax mooy alhamdulillah. inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran